xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Alioune Badara Dione ministre de la microfinance nekk ab membre ca Pastef moom mi daan nay annoncé ab boycott ca télé bi TFM moom mi nag daal nee na ginnaaw maam daal li fi ak jéggaluwuñ saaga yi nga xam ne jëmal nañ ko ci Ousmane Sonko ak député bii di Amadou Ba loolu yi nag daal dootul demal ci émission boobu ca foofee di TFM mel na nag du moom rek moo jël dogal boobee ndax tey ji lundi matin Amadou Chérif Diouf nekk secrétaire d'État des Sénégalais de l'extérieur nekk secrétaire national aux finances des Pastef moom mi nag daal dañ ko invité woon wala sax moom la ñu waroon a invité ci Infos Matin ci TFM waaye daal mujjul ñëw ci boobu lépp émission te pourtant moom mi annoncé woon na daal boobu lépp rendez-vous ci réseaux sociaux woon daal di waxoon nag daal moom ñii kon moom lañ invité ci émission ba ca télé boobee di Télé Futurs Médias TFM waaye daal moom Amadou Chérif Diouf mi daal ginnaaw ba nag defaatul beneen publication rek ngir wane lan moo tax demul ci émission ba waaye ñenn nag ci waa Pastef ñu ngi def ay publication di wax ni daal ñoom ñi di wax ni daal émission bi amatul kii ci mel ne Khadim Bamba Fall nekk coordonnateur national des bureaux d'accueil d'orientation et de suivi BAOAS moo bind ci page Facebook am daal ni émission bi annulé nañ ko daal di wax ni daal le respect ne se commande pas ça s'arrange maanaam daal respect moom kenn du ko saraxu rek waaye dañu koy daal di nangu ci imprévu boobu sax moo tax daal Infos Matin kon dañoo mujjee rek daal di wut beneen pexe boo xam ne nag daal la daal di invité ki nga xam ni moo di Denis Ndour nekk vice-président de la Ligue sénégalaise des droits humains ba tey loolu yi moom Khadim Bamba Fall daan nay annoncé nag li nga xam ne moo di boycottam ci télévision Futurs Médias bii di TFM neen nag daal chaîne bi daal ñoom ñoo am tort ba tey moom mi daal jàpp nañ nag dañoo manqué respect député bii di Amadou Ba ak premier ministre bu Ousmane Sonko ci émission bi amoon ca quartier général wala sax jàkkaarloo ci vendredi bi ñu génn responsable bu passé bii daal nekk coordonnateur national des bureaux d'accueil d'orientation et de suivi BAOAS des Sénégalais des extérieurs et des migrants en effet daan nay annoncé nag daal dootul dem ci nga xam nag moo di TFM lu dul ni rek dañoo jéggalu Ousmane Sonko ak Amadou Ba daan ni ñoom ñi nag daal bu ñu respecté wul suñu leader bii di Ousmane Sonko ak suñu collègue bii di Amadou Ba daal du ma demati den yoon nag ci seen télé boobu di fa débattre loolu la daal di xamle kon neen nag daal ñun du ñu nangu di souffrir ginnaaw bi nga xamee nag daal dañoo nekk ci opposition bi ba pare ñëw au pouvoir tamit di continuer di li nga xam di souffrir loolu kon la Khadim Bamba Fall daal di xamle. ci mbir moomee ci la ñuy des ci ab communiqué boo xam ni parti Pastef daal na koy def ñoom ñi kon ñi ngi wane daal seen métti lool ci lenn ci yi nga xam ne chroniqueurs yi dañ koy def ak yu ni mel ba tax sax ñoom ñi daal ñuy interpellé yi nga xam ne di Sendra ak Corrède ñoom ñi daal ñi nga xam ne ni l'article 10 de la constitution moom mi daal may na ku nekk nag mu daal di mën a wax wala sax mu daal di daal jàllale li nga xam ni moo di ay xalaatam waaye nag daal loolu yi nag warul tax ñuy saaga ci penc mi waaw loolu yi tamit nekkul loo xam nag dañ ko nangu benn yoon neen nag daal loolu yi lenn ci rédaction yi ñoom ñoo nekk complice yi ba tax daal ñoom ñi ñu indi ay intrigation ci légitimité lenn ci médias yi ak li nga xam ni moo di seen ay chroniqueur wala sax insulteur ñoom Pastef mi daal ñi ngi invité li nga xam ne moo di le conseil national de régulation de l'audiovisuel CNRA et le conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie dans les médias di CORED ngir nag daal ñu daal di assumer nag li nga xam ne moo di seen mission muy réguler li nga xam ne moo di médias yi nag daal nee na nag li nga xam ne nag moo di dérapage yi am daal loolu yi nag daal àndul benn yoon ak valeurs yi nga xam ne nag am nañ ko ci ni ñu war a dundee ensemble kon ñoom ñi daal ni patriote yi kon ñi ngi métti lu bu baax a baax li nga xam ne moo am ca boobu lépp télé waaye tamit di wax ne daal dinañ jël bépp yoon boo xam ne rek mën nañ koo jël ngir daal dénoncer mbir bi nga xam ne nag am na kon ñoom ñi daal ñi ngi koy def ginnaaw kàddu yi nga xam ni Badara Gadiaga daal na koy yëkkati daal koy jëmale ci kaw ki nga xam ni moo di Amadou Ba Pastef ak Ousmane Sonko ginnaaw bañ ko invité ci émission bii di En Vérité sur la RTS ca dimanche 23 mars moom Aminata Touré nekk haute représentante du président de la République daan nay joxe xalaatam ci li nga xam ne nag mën naa ab rek ngir nekk ab waxtaan boo xam ne ab médiation pénale lay doon ci ñi nga xam ne nag mooy dossier pour judiciaire financier yi di PJF moom mi nag daal daan nay wax ci boobule mbir ñi nga xam ne sax dañoo sàcc alalu askan wi moom nag daal nee na àndul benn yoon nag ci loolu yi ndax nee na loolu yi day yomb lool mën nag daal loolu yi kon daal mi ngi mel ni bu benn nit sàccee lu toll ci juróom fukki milliards daal di ñëw ñu daal di koy jàpp bu delloowee rek li nga xam ne moo 30 milliards yi dinañ ko mën a bàyyi daal mu daal ci génn noonu nee na loolu yi bu fekkee dañ koo nangu nag nit ñi sax dañuy dem ba dañ koy def li nga xam ni moo di liggéey ndax daal bu fekkee loolu yi ci ay médiation pénale rek lay jeexee noonu lay mujjee
mu ni nag loi bi sax dafa waxul loolu benn yoon nee na moom daal lim jàpp mooy dañoo war a daal képp koo xam ne sàcc nga daal di lay yóbbu ci yoon waaye tamit daal di récupérer li nga sàcc lépp loolu yi la Aminata Touré daal di jëm ginnaaw ba nag mu daal ci incité bu baax a baax di wax ne daal moom mii kon d'accordul benn yoon ci li ñuy wax médiation pénale ci ab diggante bu gàtt loolu ci la division des investigations criminelles daal di jàppee ñi nga xam ni ñoo nekkoon gang bi sàccoon 100 millions yu francs CFA yi ca Wakaam mu nekkoon ab braquage boo xam daan na fay amoon. investigation yi daal ginnaaw bi nga xamee ni élément yu groupe de recherche d'interpellation diggéer yi daan nañ koy def ca dikk ñoom ñi nag daal daan nañuy jàpp ñaar ci ñetti agresseurs yi kenn ki mi ngi wéy ci turu Kaafaal ay atam toll ci ñaar fukk ak juróom ak tapissier bii di wéy ci M Sidi B ay atam toll ci ñaar fukk ak ñett ba tey ci information yi nga xam ne daal am nañ ko seen web daal koy xamle ne nag ñoom ñi daal nekk ndawi commissaire Sène ginnaaw bi nga xamee ne nag dañoo récupérer ginnaaw bi ñu jàppee ñooñu daal nangu nañ lu toll ci fukki millions ak juróom-ñaar ci 100 millions yi nga xam ne sàccoon nañ ko kon ñooñi nga xam ne ñoo yoroon yooyu lay moto investigation yi nag daal ginnaaw ba tey cerveau bi nga xam ne nag mooy cerveau bande bi di tur Souleymane Ba moom mi nekk ba tey kenn tegu ko loxo ginnaaw bi nga xam ne sax daan nañu publier ab photom ñoom ñi nag nekkoon ay ndaw yi Souleymane Ba wala ñu àndoon ak Souleymane Ba dañoo luyee woon rek ab appartement meublé ca Parcelles Assainies ginnaaw ba nag daal ay appel yoo xam ne ay appel yu tegaloo la ak ginnaaw bi ñu exploité li nga xam ne am nañ ko ci ay image ci vidéo surveillance yi daal renseignement yi nga xam ne daan nañ koy am ci lañ demee ca Parcelles Assainies ñoom ñi di dikk ca fa nga xam ne nag fa lañ nekkoon ci suba gi loolu nag daal dafay fekk ñaar ñooñi daal leen di interpellé ci appartement ba ñu nekkoon jël leen introsé ci projet verbal Sidibé ñoom ñi ne daal ñu daal di Fall ak Sidibé ñoom ñi ne daal di nangu ni kon ñoom ñoo def mbir mu nu mel kayit bii di Souleymane Ba kon jamono ji moom ñu ngi koy wër ci ak fàttali nag koo xam ni dafa yoroon ab moto jóge woon ca banque daal ngir doon retiré ab somme bu toll ci 100 millions de francs CFA ca Wakaam moom mi kon la ñett nit ñu yoroon moto daal di attaqué daal di nangu boobu lépp xaalis mu yoroon loolu nag daal ki nga xam ne moo di victime bi di Cheikh Badiane ci la porté nag plainte ci unité d'élite de la police nationale le lendemain nag daal ci la enquêteur nag commencé daal di jàpp boobu lépp gang te ji altine 24 mars tribunal des francs granderie de Dakar daan nay condamné Saliou Mbaye alias Sall Mbaye ak Nogay Dieng ñu gën koo xam ci Nogay Kara ab peine bu toll ci benn atu kaso boo xam ni ñetti weer yi la ñuy tëdd ñoom ñi nag ñu ngi leen doon toppee collecte illicite de données caractère personnel discours contraire aux bonnes mœurs et injure publique suite à une plainte déposée en février 2025 par la commerçante Laya Diallo. kon daal ñoom ñaar ñi ginnaaw bi nga xam ne Laya Diallo daan na leen di accuser wala sax Laya Diallo daan na leen yóbbu ci yoon kon wax ni daal Sall Mbaye ak Nogay Kara mi daal dañu ko diffamé ci TikTok bi daal di publier numéro am waaye tamit daal di koy giñ ni moom mi dafa am feebar bi ñuy wax VIH sida ci ginnaaw boobee ci la leen division spéciale de cybersécurité daal leen teg loxo ñaar leen defeere ci parquet bu Dakar jeudi 20 mars ci kanamu attekat bi nag ginnaaw ba ñoom ñaar ñi daal ay vidéo yoo xam daan nañ koy defoon ñu daal di projeté sax yooyu les vidéos Sall Mbaye ak Nogay Kara nag ñoom ñi daal daan nañu wax ni kon ñoom ñoo def mbir mi waaye tamit daal di jéggalu Sall Mbaye mii daal daan nañ xam ne ni Laya Diallo moom moo leen tooñ ndax daal moom moo ko doon giñ li nga xam ne moo di góor jigéen waaye ba tey Laya Diallo mii ginnaaw bi nga xamee ne sax daan nay retiré woon caution am ci partie civile bi daal di wax ne daal baale na waaye affaire bi nag teewul benn yoon rek dafa daal di continuer procureur daal nay demandé ñoom ñaar ñi daal leen tëj ñaari ati kaso nag yoo xam ne ñetti weer yi rek la ñuy tëdd waaye nag défense bi nga xam ne nag ki ko représenté woon mooy maître Aboubacary Baro Abinar Ndiaye ak Iba Mar Diop ñoom ñu nag daal ñu ngi rek plaider li nga xam ne moo di clémence maanaam daal li nga xam ne kon moo di yërmande loolu nag daal tax seen client yi daal ñoom ñi daal ca tribunal ba daal lañ leen di relaxé ci chef de collecte illicite de données mais daal leen nag reconnaître coupable ki nga xam ne moo di Sall Mbaye kon daal nañ koy reconnaître coupable ci li nga xam ne moo di discours contraire aux bonnes mœurs Nogay Kara mii tamit ñu daal di koy déclaré coupable ci chef d'accusation yi nga xam ne ñu ngi ko doon toppee ñëpp ñoom ñaar ñi ne kon daal dinañ tëdd benn atub kaso boo xam ni ñetti weer lañ ciy tëdd maanaam te nit ñi benn atub kaso boo xam ne ñetti weer lañ ciy tëdd kon mën nañ jàpp ni feetu korité bi ca kaso leen di fekk di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di sàkku ñu abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf